sorti pass nga def lu rëy Mor lu muy xaar kese na ma may salaam waaw Mor lu muy xaar ah ak kan le 24 juillet moo kan Alioune Sèye Junior ah Mor loolu dina rëy de arène nationale bi la wala Iba Mar grand combat la mais Mor loolu dina jax de inshallah looy waaju Alioune Sèye Junior dara maanaam ñëw rek ñu jëflante gis nañ combat passé li nga def waaw li nga war a jëflante maanaam moom xale la dama war a jëflante mais Alioune Sèye Junior dafa nekk si yoon de Mor waaw garaawut man maanaam newuma ci yoon mais da ngaa nekk si yoon tamit te yàgg na nekk si yàgg na neexal te moo la war a may sens kon nag na ma may sens rek mais sa sens di nga ko jël di nga si sangu yow sa sens di nga si sangu yàlla man fekk aw may million du ma daanu foog am ay million man loolu laa jàpp sa xaar dafa nekk CNG daal waaw sama xaar dafa nekk CNG moom nga bëgg a jëli sax xaalis bu takku bu bëri mais gis nañ Mor ambiance bi gis nañ ak Mor ambiance bi waaw ambiance bi moom lépp rek pour sagal Bawol Bawol yi rek ndax man Bawol Bawol yi laa am Bawol Bawol laa juddoo képp koo xamante ni Bawol Bawol nga dama bëgg nga jàppale Mor Kaka sa doom si combat bi ñëw waaw si combat bi kan ak kan ngay woo ñu dëkk waaw daanaka kilifa diini yeeg waaw kilifa Bawol yeeg daanaka sama grand frère yeeg ñëpp daal kullu Bawol Bawol daal maa ngi leen di woo waaw ñëpp maa ngi leen di woo di woo ñëpp daal ñëpp daal maa ngi di wax Sénégal ñu xaar bés boobu noonu la 24 juillet kon rendez-vous ok kontaan nañ si yow